asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi di déglu di ñu seetaan ci àddina si fépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balwaq di leen balaq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen nuyoo yeeg ziar yeeg ñaan yëpp dañ ciy jiital saaxibul fadila cheikh Mouhamadou Muntaxal Bachir ñaanal ko mu yàgg fi te wér ak njabootu xaadimul Mustafa gépp di nuyu Serigne Xaalidu Mbakke mi toog tey jii toogaayub ak Cheikh Ibrahima Fati di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ak mboolem njaboot gi di nuyu bu baax ak ziar Serigne Abdourahman Mbakke xalifa ba Cheikh Xadi di ko ñaanal mu yàgg fi te wér moom njabootuk Serigne Cheikh Xadi Mbakke gépp di nuyu suñu kilifa yu baax yi nu toogal jaare ko ci Serigne Ousmane mu jotaloon nuyu bu ci mboolem njaboot gi tey ñoo ngi fii ci kër Baay Cheikh Xadi fas yéene ci màggalu Daaru Muxti fàttali ko ab tënk bu gàtt rek ci cosaanu màggalu Daaru Muxti sëñ Modou Kara xam nga ne màggalu Daaru Muxti ñi ngi ko tàmbali ci 1944 borom daaru mi ngi fi jóge 1943 ci déwén sa di 1944 ci lañ tàmbali di ko fàttaliku di ko màggal mu doon nitti fan ak ñeent ci Chaban moom lañ ko màggal 1944 1945 Cheikh Mouhamadul Moustapha ñibbi àjjana Cheikh Mouhamadul Fadil toog di Serigne Touba ñu di ko def ba 1955 ci la Serigne Mouhamadou Awa Balla bindulu ab bataaxel yónnee ko ci Cheikh Mouhamadul Fadil ngir di laaj ndigalul màggalu Daaru Muxti Cheikh Mouhamadou Fadil xamal ko ni ko bis bii di nit ak ñeent Chaban day bisub naqar bisub nisfu Chaban mooy daje gi Serigne Touba daje woon ak maam Thierno ca Ndar ginnaaw bi fi Serigne bi jógee 1895 te ñibbi si 1902 yónni sëñ Issa Diagne mu ñëw woo si maam Thierno wujji Serigne Touba Ndar ñu yendu fa seen yendu boobee wax nañ ni keroog lañ mës a dégg Serigne bi di ree ba ñëpp dégg ay reem léeg-léeg ñu ree léeg-léeg ñu seen waxtu mbégte moomee moom la Cheikh Mamadou Fall di wax ni nañ koy fàttaliku kon 1955 ba ren jii di 2025 ñu ngi fàttaliku bisub màggalug Daaru Muxti ci nisfu Chaban di bis bu sell boo xam ni islam bépp da ko war a jox wàccuwaay ndax xam ngeen ni ci la sunu borom joxe woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndigalul mu julli jëme ca Kaaba ga ginnaaw bi nga xam ne da daan julli jëme ci Baytul Muqaddas di guddi gu sell di bëccëg bu sell di bis bu sell ñu dugal ci mbégtey Serigne Touba ak maam Thierno bis boobu nag moom la ñuy màggal fii ci Daaru Muxti depuis 1955 lañ ko ëndi ci nisfu Chaban ba tey jii mboolem ñi fi mas a toogal Cheikh Ibrahima Fall tàmbalee ko Serigne Mouhamadou Awa Balla ba ci Serigne Xaalidu mi bis bi nii rek lañ ko daan doxale mooy ta'zimuhu bi sunnati Baye Cheikh Xadi mi nga xam ne nag 2003 la toog di maam Thierno Ibrahima Fati ba 2016 muy fukki at ak ñett yoo xamante ni moo nekk ci boppu njabootu Cheikh Ibrahima Fati doon ko xam ne di su ko fàtte mukk ngir ak taalibeem ngir ab xam-xamam ngir ak tegginam ngir ak njariñam ñu bari ci bindeef yàlla yi waaye kon dañuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu fayal na ko ca njabootam gi yàgg ginnaawam lool yàgg koo wutu barakat Cheikh na Ahmadul Xadim si Ousmane lii ma tënk lu gàtt la ci lu baree ma jukkee ko ci dañ lay jëbbal kaddu gi nga nuyoo bokk jullit yi ziaranteeg ñoom nu barkeelu ci kaddu yi nga nuy indil rek bu ko defee li des ci kaddu gi ñu jox ko sëñ Ablaye mu mottal ni ko Mbàkke Balla bismillah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi jàkkaarloo ñun ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax di sant yàlla ci fekke gi nga xamante ne bi yàlla def na nu fekke ko màggal gi te mu fekkee ñu akuk tal waaye mu dajeeg nag ab xew-xew boo xamante ni bi suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu ak coobareem Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ni moo nekkoon xalifa borom Daaru Muxti te jiite woon waajtaayu màggal gi ba màggal gi toll fii mu wuy ju suñu borom ñu koy ñaanal baax mu dajeeg ngërëmal yàlla dajeeg yërmande borom bi tabaraka wa taala ñu koy siyaare nag umma islamique bi yëpp di ko siyaare njabootu Cheikh Ibrahima Fati di ko siyaare itam njabootu boppam ndax moom it nit la koo xamante ni bi ci wàllu xam-xam kenn ku ne xam na taxawaay bi nga xamante ne bi moom la ci amoon téere bi nga xamante ne bi gis nañ mu bind ko ci Cheikh Ibrahima Fati tudde ko Cheikh Ibrahima fi ayaamihil xaalida yaakaar naa ni lu waay bëgg a xam ci borom Daaru Muxti boo yëree téere boobu yaakaar naa lu ci bare bari di nga ko ca fekk doonoon na itam imaami Daaru Muxti laata muy toog xilaafa gi kon kenn ku ne xam na ni moom fi mu tegoon tànkam mooy fi nga xamante ne bi fi la ko ay waajuram tegoon seeni tànk fa la tegoon ay tànkam
magam yu baax yi nga xam ne ñoo ko jiit itam fi nga xamante ni fi lañ tegoon seen tànk moom itam foofu rek la tegoon tànkam ba suñu borom moom ko kon yàlla na daje ngërëmul suñu borom mu gërëm suñu borom gërëm ko barke Cheikh Ibrahima Faty di mbaw comme li nga xamante ni bi moom nga daaneel rek ci historique gu màggal gi yaakaar naa ne loolu moom kenn mënta wax lu gën a leer loolu ndax lépp itam tege na ci xam-xam tege na ci dat tege na ci ni nga xamante ni bi itam noonu la amee waaye li nga xamante ne bii moom lañ ci dolli rek ci jëmmi borom kër gi nga xamante ne tey fi lañ toog muy Baye Cheikh Khady yaakaar naa ni moom wax ci moom bu dee ci sama jëmm yaakaar naa ne am na ñeneen ñoo xam ni ñoo ma ciy gën a jekk ndax lépp loo ci wax itam lu mu baax wala lu mu rafet itam ña koy dégg am na ci ñoo xam ne mën nañoo jàpp ni kii kat ki muy wax day wax ci waay juróom rek di wax ngir lu yëkkati dara jaam wala lu ko kaweel am na ci ñoo xam ne mën nañoo jàpp loolu moo tax sama wax ci moom yaakaar naa ni du porté noonu waaye nag waxit bu fekkente bi day dëgg te ku làmb daj ku xool gis ku déglu dégg loolu moom yaakaar naa ne kenn ku nekk mën na ko wax bu fekkente ne bi la may wax seet na ci yàlla tabaraka wa taala nga xam ni du ci ëppal waaye du ci yeesal itam waaye defe naa ni Serigne Cheikh ni nga xamante ne bii noonu la Modou Kara di laaja léegi diggante mag màggalu Daaru Muxti yaakaar naa ne waxtu wuñ masaa wax ni weer wi teru na defe naa ni itam jëpp ma ngi koy jëmale ci mi ngi koy jëmale ci màggal gi loolu nag du caagi ne mbooloo mi nga xamante ne bii moo fi daje rek waaye jëmmi Cheikh Ibra Faty ak it jëmmi bis bii nga xamante ne bi dafa taxaw te lépp taxaw ci ndigal te moom léppam di ndigal loolu bokk na ci li nga xamante ne bi moom moo koy gën a motiver ba lépp loo xamante ne bii lu am la ci lu mu laaj la ci ite dina ko jox lu mu laaj ci am itam dina ko jox ndax man ak Cheikh Mouhamadul Bachir yaakaar naa ni màggal gi ñoo daan ànd di ko organiser waaye bu bis bi ñëwee amul lenn loo xamante ne bii luñ koy wax ni ko luy baaxal bis bi la sëriñ bi joxewu ca ndigal ba noppi di la ci soññi amut lu mu bari moom danaan na bis bi baax rek loolu moom yaakaar naa ne sëriñ Bassirou mën na cee wax lu bari sëriñ Ablaye Seck mee toog itam mën na cee wax lu bari waaye moom ak taalibam dafa landi te dafa rafet ci digganteem ak bëgg borom Daaru Muxti ak bëgg Cheikhul Khadim fii nga xam ne fi la daan toog ci néeg bi boo xoolee ni mu daan toogee boo xoolee day jublu penku waaye dafa mel ni itam day jubluwaale ak bayti bari na koo xamante ni da ngay ñëw di jàmbat ci moom wala ngay ñaanlu waaye daf lay wax ne lépp disku borom néeg bii ndax mi ngi nuy dégg mi ngi nuy gis waaw loolu pas-pas boobu moom la amee woon li ngeen wax fii léegi itam ci képp ku muy ñaanal ñaan nga ma ngi koy daaneele ci barkeb Serigne Touba loolu moom yaakaar naa ko yàgg dékki loxo yaakaar naa gis nga ko ba tey maa ngi nettali léegi ni Serigne Cheikh mu Serigne Abdul Xaadir dafa ma sa ñëw fii angoon siyaare ko ba noppi ba mu demee bay tàggoo maanaam Baye Cheikh da ko tàllal ay loxoom ne ko ñaanal ma sëñ Cheikh ne ko loolu de xanaa ëpp na nag mënu ko déedéet ëppul de ndax Serigne Touba tax kon Baye Cheikh foofu la ko Serigne Touba toll maam Thierno Ibrahim foofu la ko toll kilifaam yi nga xamante ne bii itam ñoo ko jiite woon ñëpp tàmbalee ko Cheikh Mouhamadul Awa Balla ba ñi nga xam ne ñëpp dañ ko yilif ci kër borom Daaru Muxti noonu la ande woon ak ñoom kenn ku nekk cër bam la war a jox ba yàlla ci yow jox na la ko la cay firnde mooy man mii nga xamante ne bii maa toog di wax Serigne Ousmane bi ma ko tuddee mu jël si ci kër gi booba matuguma dal jàng ne foofee laa toog ba yàlla def ma samp fu kër am fa ak njaboot sanc sama kër moo ma jëlee foofee ca kër ga loolu dama ko wax ci man rek ndax li may misaal mu te waaye ba ci Serigne Abdou mii nga xam ni moom mooy ab taawam Cheikh Moustapha la ko joxoon Serigne Khadim mi ngi woon ak Serigne Bassirou Anta Niang Serigne Mahmadan mi ngi woon koso maanaam Serigne Modou Habib moom itam mi ngi woon kër Cheikh Mahamadou Habib
buñ demee ba ci jigéen itam ñim bokk ñim jaboote ñëpp waa kër borom daaru la leen tudd jox leen ñu yar leen ko. kon loolu moo doon pas-pasam ci Serigne Touba moo doon pas-pasam ci borom daaru loolu itam la def ci mbokk gi. waaw am na nag yeneen yoo xamante ne bii yu bari la ndax boo gisee wax ji mel ni lu xaw a jaxasoo sax maanaam ni mu dikke la. waaw maanaam ni nga xamante ne noonu ni waxtaan wi dikkee loola tax mu jaxasoo noonu waaye nag daal ñu xam ni Baye Cheikh moom diggante ak taalibe maanaam kenn da ko cee dabut diggante l'islam kenn da ko cee dabut li ëpp solo muy xol nga xam ni moom lañ wax ni bu fekkee ni baax na lépp baax bu fekkee ni yàqu na la ca des lépp tam day yàqu loola ñëpp dañ koo seereel xol bu rafet ba Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xamante ne bii nekkoon na jëm Cheikhul Khadim waxoon na ni Serigne Cheikh xol bi dafa weex tàll mook perkaal ñooyam. waaw te loolu yaakaar naa ne koo xamante ne dem ba toog jataayu Serigne Touba du wax dara ngir bëgg lu neex kenn kon loolu yi nga xamante ni moom la Serigne bi seere loolu mooy dëgg te ñu bari itam loolu mooy li nga xamante ne bii moom lañ xam ci ñoom kon ñu ngi koy ñaanal bu baax di ko ñaanal bu baax mboolem li nga xamante ne bii mooy li nga xam ni moom la sonn ci lislaam sonn ko ci ak mbokk sonn ko ci luy defar àdduna suñ borom fay ko loole ngeen ji fay fa nga xamante ne fa la féeru ci wetu Cheikh Ibrahim allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. jërëjëf Serigne Ousmane Mbacké ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ni indil nga ñu ko ci Serigne Cheikh Khady indil ñu ko itam ci màggalu Daaru Muxti taxawaay bi nga xam ne da nga daan ànd ak Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ngeen di ko taxawee ci ndigalul Baye Cheikh Khady ci bisu màggalu Daaru Muxti ni Chaabaan ba màggal gi macha allah yegg foo xamante ni tey jii fii la egsi kon noo ngi ñaan Mbacké yàlla yàggal la te wéral la Baye Cheikh Khady sunu borom dolli ko yërmande ak njëggal ca barsaqul Muhammadiya njaboot gi yàgg ginnaawam yàgg koo ñaanat de si barke bi ni ñu ko wax itam noo ngi toog ak jëwriñ joo xam ne ci kër gi kenn mën la wax ci Baye Cheikh Khady te tuddoo ko muy sëñ Abdoulahi Seck Murid Sadikh moom lépp li muy wax ci sëriñ bi daf ko dund diggam ak sëriñ bi kon sëñ Blay dégg nga fi sëriñ Ousmane daaneele ci nettali diggam Baye Cheikh Khady ak njabootuk sëriñ Touba Baye Cheikh Khady ak njabootuk borom daaru Baye Cheikh Khady ak waa Daarul Muxti ca njariñ la ca yëgg ca taalibe ga waaye ca gëm ga sëriñ Touba ak doyloo ga kon nag dañ lay jëbal kàddu gi teewlu la loo ñu ciy dolli incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi nga xam ni yéen a ngi ni seetaan ak fu ngeen mën a seetaane ci àdduna ñi ngi leen di siyaare di leen balu xaq te di leen bal xaq tey jërëjëfal Oustaz Mbow di jërëjëfalit suñu kilifa gi suñu sëriñ di sëriñ Ousmane Mbacké ci wax ju rafet ju mat ji nga xam ne wax na ko waaye li mu wax ci biir wax ji rek moo ci am solo ndax nit ñi léeg-léeg dañuy di wax ni diw ci way juróom lay wax xam naa loolu la ci moytuwaale waaye li mu waxaat ci biir moo ci am solo wax ji bu dee dëgg ndax sa way jur a ko wax ndax way jur keneen la loolu amul ki bëgg dëgg moom dëgg rek lay déglu te wax ji day dëgg te lépp mat ku xam Baye Cheikh xam ne nii mu waxee rek noonu rek la doon dundee xam naa moom ay mbiram nag moo dul xaj ci lu tuuti temps bu bari sax xaju ci xanaa dañuy wax rek ba kere ñu koy fekk incha allah waaye li muy wax ci biir màggal gi man tuuti rek ci laa ci bëgg a leeral maanaam dollil ci sëñ Ousmane ci li muy wax ak Oustaz Mbow li doon laaj ci Baye Cheikh ak màggal gi loolu seede la ci nun ñi nga xam ne ak njabootam la mu sant na ab fédération boo xam ni buñ ko doon xool dañuy wax ne mbirum màggal gi rek a tax mu sant na ko ndax bam ni ci digal dafa waxoon ne gan ñi nga xam ne dañu fiy ñëw ngir yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak borom daaru seeni teraanga yéen laa ko sas yéen sëñ Ousmane mi xamal na boppam ni boobee ak léegi ba te guddik tey jii nuy wax léegi laa koy déy bi nuy dugg fii yàllaa xam ni ko yéen doon toppatoo ñëw na wala li ci ëpp ñëw na ndax ñaare daanañ def buñ ñëwee ba lépp yemb ñu wax leen bu sëñ Abdou woyefee bu woyefate yabal leen ñoo ñeneen njaboot yi ñu ñëw bokk xool ba li nga xam ne moom la daayira bi liggéey loole tey jii
sëñ bi jublu ci dara lu dul mësuñu cee def dara ba mu noppi dajale ci ba noppi mu ne jox leen ma ci fukki dërëm wala juróomi dërëm. léeg-léeg sax nit dana ñëw ci moom la muy joxe mu jox ko ni ko lii laa joxe ci daayira bi xëy na moo xam la mu ciy jublu waaye da lay daal di woo ni la diw jox na la fi nàngam du nekk sax ba nga ñëw diw jox na la fi nàngam. noonu la kon nga xam ne li ma bëgg a leeral ci loolu mooy daayira bi moom amu ci beneen yitte bu mu ci daan wax bu dul ñu taxawu màggal gi rek. waaye loolu it yàlla defal ñu ci tawféex te moom daf ko daan am noo xam ne noonu la ko daan santaane itam mooy day wax ni bis sàngam da daan gàttandu màggal gi moom te noonu ci liggéey bi ni liggéey day wax ne bis sàngam ngeen di tàmbali ba màggal gi jàlleet mu gunge ko ni ba bis sàngam ci heure sàngam day wax sax heure waxtu wa añ la wala reer la wala bu ñuy mujj a def yooyu yëpp da koy wax ba nga xam ne loolu moom la ñuy dund ba léegi noonu lañ ciy doxee. nga xam ne démb mbirum sëñ Majaw Sàmb yàlla na ko yàlla dolli yërmande moonu te xëy si sax ba ñëw ci guddi gi waaye bisub démb bi nii ci guddi muñ mësuta ñëw sax day maanaam guddik bërki bigg la lay wax ni la suba na ngeen xëy si te na ngeen ànd ak seeni soxna ndax bu ngeen ñëwee daal di tàmbali liggéey bi nga xam ne boo màggal gi dana des ñaari fan au moins te bu jàllee itam di nga ci tegaat yeneen ñaari fan waa daayira bi nañ ko ci teg. kon loolu li ma ci bëgg a leeral rek mooy sëñ bi li sëñ Ousmane wax ne màggal gi bu masaan jub amul looy wax sëñ bi loo xam ne dina ko taaral wala mu dolli ko te du ci daal di jubóog yow ba noppi di la ci soññi ndax ñun ñii noonu la daan def fu ñu toll mu ne fu ngeen toll da nga koy leeral fi ngeen toll da nga koy leeral ni ko fii leen toll mu xam ko bu ngeen noppee itam ba liggéey bépp noppit day wax ne ngeen ñëw leeral ma ba xam liggéey bi nan ngeen ko liggéeyee ak fu mu mujj. kon jëmmi màggal gi moom noonu la ko doon taxawoo waaye yàlla dimbali na nag bi mu fi jógee itam sëriñ Abdou mi nga xam ne moo ko wutu moom it dafa wéyal loola nga xam ne kon ni ma ko waxee ba guddi tey gii tey lépp lu nu war a taxawi ci màggal gi ba keroog muy mat mën na maa wax ne li ci ëpp yemb na mi ngi fii ci ginnaaw ndax ñu bari di jël image yi dañ dul xam ne sax waañ mi ci ginnaaw li ma ciy dolli sax mooy kër gi nii liggéeyee suñu Usmaan a ngi nii xam na ko ci njabootam la bokk bàyyi seex a ko jënd ci ab xaalisam ni daayira bi laa ko jox te daayira bi màggal gi rek la leen di sant la leen di liggéey nga xam ne kër gi moom kër daayira bi la boo génnee fii ci ginnaaw yaa ngi dugg ci biir kër gi te teewut bi mu fi jógee ginnaaw ak njabootam loolu lañ wéyal ndax bi ñuy seet ginnaawam la ñuy seet moom bokku ci doonte xëy na sëñ Seex moom kenn ku ne xam na ni doomam doonut ci moom lum bu dee ci saayir lum cay jariñoo dara ci wàllu alal waaye teewut loolee muy néew kër gee moom boole wuñ ko ci muy këru daayira bi te lépp fonk daayira bi fonk màggal gi rek a tax ak fonk taalibe ak taalibe nag moom li sëñ Ousmane wax moo ci nekk moom boo ko ci nen nat boor boo jaar foo natt mu rémb jumaa ji itam lii muy wax ci liggéey bi noonu rek la ci takke woon daan wax ni Baye Cheikh suñ ko nee poto bii ci jumaa ji war nañ cee def 2 tonni ciment day daal ne ay ca du ci xam sax ba xam moom seer na wala seeru waaye nag am na sax suñ bokk maçon boo xam ne ab taalibee ma woon bu dëggal doonam maçon ni muy liggéey nga xam ne buy liggéey da ciy def matériel bu seer doonte du fayu itam day wax ni moom mënunoo liggéeyal bu dee ci kër bu dee kër day wax Cheikh moom mënunoo liggéeyal nun ñi fortaat waaye borom bu doole yi la mën a liggéeyal lim ci jublu mooy bu jëmee ci kër waaye bu jëmee ci jumaa ji nag lu benn poto mën na cee def ak nu mën a toll waaye bu dee kër moom nu mu toll mu ni seer na ci moom kon Baye Cheikh noonu la taalibe gi tolloon ci moom noonu la jullit gi tolloon ci moom jumaa ji it nett la naa ko ba tàyyi nun bëggan nañu bi mu ko liggéeyee sax ba mu yegg mu wootee fu ñu koy ubbee comme ni ñu koy defee waaye ci gàttal dafa naxanteeg noonu boo ñëwee mu ne lii des na ndax ay tegginam ba ca mujj ga nag moo xamal ne nu jumaa ji moom julli rek a taxal ni doon ko wut te jumaa ji liggéey nañ ko ba ku bëgg a julli mën ngaa dem julli loolu rek a taxal ni doon ko def li ci des nag nekk cay woote mooy di woo nit ñi ne kaay leen xool li ma doon def maanaam di ci daw kon njistal ko ci kenn ku ne xam ne kon ab taxawaayam loolu la woon lu bari la nag ci ni ko Oustaz Mbaye lu bari la luñ jëlee ci ñu jëlee ci lu tuuti nii wax ko rek ab tomb matul ak toq sax ci géej ndax buñ ni mu ko waxee nii sëñ Ousmane mi xam na ko li nu dund ak sëñ bi buñ toogoon fii di ko wax ba asamaan set du tax mu jeex te nun ñu doon ànd mën naa wax ne man maa ci gën a néew lu ma ci xam
waaye lu mu ci mën a doon itam du doon loo xam ne da koy xëcc mu jëm ci boppam wala mu jëm ci kenn ci ay njabootam wala mu jëm ci kenn koo xam ne jege na ko lu dul daal ci lislaam lay jëm akub taalibe lii oustaz Mbaw doon wax itam ci ñi nga xam ne dañoo am ak wéradi wax na dëgg man daf ma daan wax ni ma demal ku fay jëm si sax dalay wax ni la diw ñu ngi ko fay indi waaye na la fa fekk nga taxaw te garab buñ ko bindal na nga ko jënd waaye loolu itam su ma ko jëndee ba noppi nekkul ne man sama alal laa koy defee da ngay ñëw fi benn bis rek mën la sa bong ba demal seet ko yaa ngi ma jaw du xam sax ñaata la ma jaw di fay mën naa am muy téeméeri junni nga ñëw ne ma jaw téeméeri junni la ak ñaar fukk wala téeméeri junni ak juróom fukk du wax ma jaw it ñaata nga ko fay moom du ci xam dara waaye daal lim lay def loo mooy ku fa jëm si daal dalay wax ni la diw ma nga fa jëm si demal taxaw ci bunt ba amul nag 2 heures de matin sax man woo na ma ko téléphone ku ñuy indi hôpital moom nu man heure bu mën a doon dina la woon ni la jógal nga jóg mun la taxawal ci bunt ba nga taxaw bu ñëwee garab buñ ko bindal na nga ko jënd amul seer na amul seeru amul am na ko amul amu ko ndax nettali naa ko am na koo xam ne benn bis ba ñu may metti mu ànd ak magam ñëw fa bi ñu ko bindalee garab bi may dem di jënd garab gi mun dane mag ji damaa laaj ne ma looy def nii ma ne ko garab gi laay jënd mun ma waaye kii ma fi indi moom am na lu mu jënde garab waaye dama ne ko man loolu la ma sëñ bi sant waaw noonu moo doon taxawaayam lu bari la nag. kon mu mel ni sëñ bi daraan jàngale doxalinu taalibe li warteefu taalibe yéen mu jàngal leen ko ngeen fekk waaw kon mu mel ni loolu am nga loo ñu ci mën a leeral ci li la gën a yéem ci ni mu ko daan doxalee ak yow. waaw ni mu ko daan doxalee ak noonu mooy moom day wax naa ko ci biir wax ji day fàtte boppam ndax taxawu ñi ci des noonu loolu la ñu daan woon moom day fàtte boppam ndax ak daraja ji mu daa am rek ndax misaal la ci ak taalibe ak daraja ji mu am nun muy suñu kilifa sax ndax man mii di wax ak yow bi ma ko sama baay di jébbal fàttalikuuma ko ba daanaa dem ba taxaw ba yàgg ma ñëw ne ko daa yeesal si saak njébbal yàlla xam na ko ndax comme man fàttalikuuma ne man maa ñëw jébbal sama bopp damay jàpp ne man war na maa jébbale sama bopp bi ma demee ba xam waaye ak loolu yëpp daraja jooju mu am ci suñ kaw yëpp teewut dalay woo buy bëgg a def dara wala bari na yooyu bu koy bëgg a def dalay woo ni la damaa bëgg a def nangam waaye sax ci ay tegginam ak xam diggante nit ak kilifaam du bëgg sax nga tontu ko fi saas dalay wax ni la dem leen fee nag ngeen doom toog waxtaan yéen xalaat bu ngeen am ngeen ñëw andil ma ko wax ma bari na loo xam ne bu nu ko santee ndax nu nit ginnaaw ndigal la ci noonu nu dem xalaat dañuy dem xalaat bu ñëwee ni ko lii lan xalaat waaye bari na loo xam ne buñ ko waxee sax day daal di jàpp loolu kon mooy wane ne ab taalibe moom dafa wàcce boppam ba mel ni nun ñi nga xam ne noonu bu xëyoon ni dama leen di jaay jiital nu sañ na ko far muy jëfandikoo suñuy xalaat moom di kiyante ak ñun di yeccante ak ay xalaat loolu kon mooy wane ne taalibe noonu la mën a woyof ak fàtte boppam ngir jariñ ñi ci des loolu rek moo doon kii yàlla nañ ko yàlla fayal daal yéen ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax te di leen xamal ni leen lii mu ngi mel ne puso boo xam ne da nga koo sëpp ci géej génnee ko ca li ñuy wax noonu la toll te am na ñeneen ñoo xam ne buñ teewoon fii danañ la wax lu ëpp loolu yéen ñi jël image itam man maa ngi leen di encouragé ci ngeen di ñëw ci waañ wi ndax di ngeen fi am image yu baax ndax waañ wi nag foofu la liggéey ba nekk fii la sëriñ bi nekk ñu koy siyaare waaye waañ wi nag fa la liggéey ba nekk. boo xamee ni dégg nga ne ko sëriñ ba waxee woon it waxtu wi jóbee soññee nañu ca loola waaye kenn koo xam ne teggil nañu la ci la sëriñ ba santaane woon amut sëriñ bi waxoon nag nii sëriñ Ablaye wax ni mboolem ko nga xam ne aju nga ci kër gi wala nga def soppe ngay wëllëre da nga xamante ne da ngaa nosu ci daayira bii su ndigal nag mooy lii moom mooy li jiitu ci ndigal li daayira bii nag màggal gi moom day force ci ñoom waaye am na yeneen liggéey yoo nga xam ne léeg-léeg dafay dab kër gi yooyu itam lépp itam daayira bi lañ koy teg ci seenu loos muy bëgg saa boo xam ne lii jib na fu ñu ko déggee nga xam ne loola moo soññi lépp leneen maanaam lu mel ni phase 3 ngi fi at yi yëpp ab liggéey lay doon boo nga xam ne bu rëy la boo xam ne ci loolu sëriñ Abdou la tege tey tegu ko ci kenn ku dul ñi nga xam ne ñoo yaakaar kër gi ak i wëla rek ak bokki boppam yooyu lépp nag kon dafay tege ci daayira bi ak yeneen ndigal yoo nga xam ne loolu day dikkal ab taalibe ci diggam ak kilifaam ndax noo joxe suñu bopp liggéey bi nag nii la demee maanaam lii teraanga yii sëriñ bi jël ci kii bi loolu lu daayira bi saytu la ba noppi ak leneen lu ñu jàpp ne war naa mën a jagal bis bi loolu force la ci doon comme noo diggee nag looloo ak sëriñ bi ndax noo jaayante sëriñ bi jox nu ndigal lii dem bàyyi koog noonu
njaboot gi itam wéyal loola la mooy waral soññee bi rek di soññi ñëpp nag di soññi ñëpp ndax nag départ bi kat ba sëriñ bi door a toog début kii bi rombul 2 millions waaye fii mu ne jàpp naa ne bii ci mujj xamaguma ren fu muy toll waaye bii ci mujj 7 millions yi tuuti la manqué woon te loolu nag lépp ci loosu waa daayira bi la tege loolu kon moo waral xam naa leeral yi mu di ko laaj teraanga yi defe naa ni am na ci lu dugg ngeen ci biir kii bi gis nañu ni lii nii mooy nag yi yeneeni teraanga ngi fi ay bagage a ngi fi lépp lu mu ci doon sëriñ bi daan waxal sa boppam sax ni nañ soññu ñëpp ndax lenn lu mu ci doon lu ne dañu koy jël fi barab rek te it ku jël fi jàmbur lu nekk la nga diggee moom mooy la nga ko war a jox noppee nga teg ko loola nag xëy na comme mbooloo mi am na ci ñoo nga xam ne dañuy màggal si bu ñu ñëwee ba exit nag door a xam ni lii moom seen taxawaay rek am na ci nag ay jàmbaar a ngi ci biir ay ñay xare yu dëgër am na ci ñu nag maa ngi moom ñoo tolloo mbagg waaye nu ngi soññi ñëpp nag nu ngi soññi ñëpp ci loolu asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñaari kàddu rek laa yëkkati sant ñaari daayira yi ñi nekk sama càmmoñ ak ñi nekk sama ndajoor ñi nekk sama càmmoñ mooy ñoom Ablaye Seck ak fédération waa Touba damaa wax ni màggalug daaru bi sëriñ bi nekkee xalifa it moo leen waxoon ni leen yéen màggalug daaru ñi nga xam ne ñooy gani kër gi duma leen jox dara yéen leen di ganale loolu lañ wéyal ba nëgëñ lii ngeen ci sama gannaaw itam ñii jóge Dakar ñoo ko fendi muy ay fruits ak lu ñuy naan ak lépp pour gan ñi nga xam ne dañ fiy añee ci bisu màggal gi ñoom ñu leen koy toppatoo jënd seeni kaas ak seeni ataay ak seeni fruits yëpp fas yéene bu ñu àggee ca bis ba ñu jox gan ñi ñu koy xewloo kon nag ku lekk ceeb ak yàpp bu suur ñu jox la orange jox la pomme jox la boisson jox la ataay sa màggal neex kon nag ñaari daayira yi nga xam ne dañ ko def ngir kër gi def ko ngir jëmmi borom daaru def ko ngir jëmmi Baye Cheikh Khady yal na leen yàlla boole taxaw ñoom ñëpp ba lii ñu fi indi ñoom ñëpp képp bu déwénee kenn ku ne di ko mën di ko jëf mel ni yow yaakaar naa ñii sëñ bi mas na leen wax ne da ngeen dem ba fu mu leen ko waxoon Ablaye waaw da ngeen dem ba kenn ku nekk ci yéen kenn ku ne man ko mel yow waaw kon nag yooyu dem ba kenn ku ne man ko mel bu yàgg mu wax ne bu ngeen dem sax bañ dañ leen ko yeewal fi ngeen di def ba desal te bu ngeen ci def dara alhamdulilah lu ñaata ngeen am ca màggal bu njëkk kon di ngeen dem ba muy fukk kon demee ba muy fukk lu ñëw ni ko yeew nañ fukk mu ne di ngeen dem ba dañ leen koy yeewal bu ngeen delluwaat ci biir wax ji ni di ngeen dem ba yéen ñi nga xam ne yéen laa ko sant te ngeen nosu ci di ngeen dem ba kenn ku nekk mën a ko kon nag ñoo ngi leen di ñaanal yéen ñëpp di ñaanal ñu fi teew ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci barki borom bis bi tam muy borom Daaru Muxti li nga xam ne ñun ñëpp lu ñu am tey ci àdduna ba mu niru bànneex ci ñun rek moo ko liggéey kon nag ñoo ngi delloowaat borom daaru njukkal moom mi nga xam ni ku ci yàlla boole doy nag cant bokk fenn nag du mérite ak fu mën a doon rek kenn ku tànn la sa bopp ka lay jur amut yàlla lay soob mu boole la fenn nga bokk ci ay sant nañ yàlla bi mu ñu boole ci borom Daaru Muxti ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp comme Kara niñ ko waxee itam ñun dañoo mas a waxtaan ñun ñëpp ba juboo ci ni Baye Cheikh Khady duñ ko wootal màggal bis biñ koy woote daal mooy bisu màggal Daaru Muxti képp koo xam daal Baye Cheikh buñ ko wooteeloon bis nga ñëw ca bis ba boo ñëwee ci màggal Daaru ñëw nga ci bisu Baye Cheikh salaamaaleykum wa rahmatullah li ci des nag waa daayira Dakar luñ ci bëgg a sànni ñoom ci seen doxalin dañ ko ci wax xëy na suñu Xaadim Sàmb dana ko xoolal maam Thierno yaay wax ko koy wax salaamaaleykum wa rahmatullah